بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gannaaw buñ sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy sant Cheikh al Qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babil Mouridine radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin ñu dellu si ci émission bu ñoo def jëme ko ci mbootum xasida yi te tey insha allah ñu fas yéene waxtaane ñaareelu pàcc ci xasida gii di tuxfatu mutadarrin fi tawassuli bi asmail mufaddalin ñu war fas yéene waxtaane sirru dafata bi nga xamante ni moom la ñu tàmbali woon te junjoon ko ci émission bu jëkk bi te mu doon jeextal bi waaye balañ koy tàmbali dafa am yéene du ñu am yéene yëgle insha allah suñ ko fekkee jàmm màggal gi ci tàkkusaan suñu jullee tàkkusaan foofu ca dal ba insha allah muy corniche daaru bi corniche daara Jolof corniche bi ci rond point bi nga xamante ni foofu station Total bi nekk nga xam mooy tali rond point boo xam mooy jël tali bu jëm Ndindi ci rond point bi rek foofu mooy dal bi te daañ ko gën a leeral ci yeneen émission ak yeneen mbir incha allah ndax daañ fa def banderole sax buy wane ni foofu mooy dal bi ndax tàkkusaanu màggal gi moom la ñu jagleel ren insha allahu rabbi waxtaane xasida gu yu ñuy wax sindiidi ak jaalibatul maraaxibi muy ñaari xasida ñoo xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaane tàkkusaanu màggal gi waaw insha allahu rabbi te ñaari xasida yi luñ ci xam dees na ko wax ndax màggal gi moo attan lépp te fas yéene wuñ ci nëbb dara waaw luñ ci xam rek incha allah des na ci waxtaan su ci xajee it ñu laal tuuti ci mafatixul bichri ak nuuru daarayni ak wasil torobox mu doon seenu tàmbali ci émission yi gannaaw loolu it suñu jullee timis ba noppi diggante boobu ba bala ñoo julligee wala sax daan dem ba julligee ba noppi mbokk taalibe yi boobu tam ndax màggal gi moom duñ ko dafa am jagle boppam boobu tam mbokk taalibe bu fi indi xasidaam bu muy fartaal di durus laaj ñu ci suñ ci xamee dara daañ leen ni xam nañ ci nàngam ak nàngam suñ ci xamul dara it daañu am ngoru ak taalibe gu day na daañ la ne loolu de xamaguñ ci dara waaw ndax defaguñ ci gëstu kon loolu mooy yéene bu ñu am yéene yëgale mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi ñaari xasida yi daal di sindiidi ak jaalibatul maraaxib ñoom ñooy numéro 1 ci tàkkusaanu màggal Tuubaa bi insha allah yal nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm yal nañ jekku màggal gi sëriñ bi wax ñu ko lu dul jox ñu joxaat la kon yal nañu jox lu ni gàññ ñu am ngoru delloo ko lépp nag ci màggalam gi gannaaw loolu buñ leen nuyoog lislaam bi ñu jiital ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke moom ñoo xamante ni mooy xalifa kulli murit di ko ñaanal suñu borom bi gën a yokk fanam gën a yokk wéram te naal yii mu naal yal nag suñu borom bi dimbale mu yeggale ko jàmm te ànd ceeg sagoom te mu ànd ko ak ñun waaw te su naal yi jeexee yal nag suñu borom bi naal laat yeneen naal noonu la ñuy sant it ak di ziar sëñ Mamoor Mbàkke Murtada di sant it ak di ziar sëñ Mbàkke yu fay Mouhamadou Mbàkke yu fay moom mi nga xamante ni moom la sëñ bi tegoon liggéeyu Masaalikul Jinaan ñu koy sant lool di ko gërëm lool ndax taalibe yëpp amel nañ ko cant jullit yëpp sax laay wax ndax lu yaatu lu may wax rek mbiri nañ ko yaatal jullit yëpp amel nañ ko cant amel nañ ko ngërëm te jullit yëpp war nañ ko ñaanal yàlla
ndax taxaw gii nga xam ne taxaw na ko jumaa Masaalikul Jinaan bii ba mu noppi ba ñu fas yéene ko inauguré insha allah yal nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm ba ñu weesu ko ci jàmm. sagug lislaam la moom sëñ Mbàkke yu fay sagug lislaam la sagug diine bi la dëgg-dëgg kon jullit yëpp war nañ ko ñaanal mu yàgg fi te gudd fan lool te am wér lool ndax lii nga xamante ne liggéey bi su yaa fu son du yegg am na ay xoqatal am na ay pàkk yu ñu doon teg ci kanamam am na ay kàmb yu ñu ko doon gasal ci ay jëmm ñoo xamante ñi xam nañ leen ñi xamuñu leen waaye sëriñ bi dimbali ko ba mu jéggi pàkk yooyu yëpp ba mottal liggéey ba mu àgg nii te loolee sëñ bi du ànd ak ku yaafu sëñ bi du ànd ak ku ragal kon fitam moo ko may ak pastéefam ak dogom ba liggéey bi àggee nii moom ak ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bi jullit yëpp war nañ leen ñaanal kon maa ngi sàkku ci taalibe yi jullit yëpp ñu ñaanal sëñ Alaaji Mbàkke yu fay moom mi nga xamante ni moom la sëriñ bi teg sunu kanam fii ci Ndakaaru te ñu nangu ko lool nag waaw ñu nangu ko lool waaw ñoo ngi koy ñaanal yàlla gën ko may gudd fan ak wér ba mu sumbaat sax mu sumbalaat sëñ bi yeneen liggéey ci Ndakaaru gi te yeggale ko ak sagoom yal nag suñu borom bi dogal waaw noonu la ñuy siyaare it ñi nga xamante ni damay ànd ak ñoom ci liggéey bi te daanaka taalibe yi duñ leen gis ndax suñu jëmm rek la ñu suñu jëmm ju xeebu ji la ñuy gis muy sëñ Abdul Aziz Jaxate di sëñ Papa Ahmada Diop di sëñ Gawsu Kebe ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax te di leen ñaanal yàlla ndax liggéey bi ànd nañ ci passif ak dogu noonu la ñuy sant it ak di ziar sëñ Cheikhouna Sarr di taw ci Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr ak ay rakkam sëñ Modou Sarr moom sëñ baa ngi ko tuddee sëñ Modou Samb Sarr muy jànkat xasida gu mag boobu ak sëñ Mouhamadul Muxtaar Sarr sëñ bi tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ci it ñoo ngi fàttaliku suñu wëllëre bu baaxoon te suñ tuddee turam ñëpp ñu ko xamul ñëpp daañu xam ne ku baax la mu di sëñ Jeylaani Gasama di jànkatu xasida borom Tuubaa yi yàlla dogal lu mu dogal ci moom ba ñu denc ko Daaru Salaam ci ay at a ngi nii ci gannaaw ñoo ngi koy fàttaliku bu baax a baax ndax daaw nañ di ànd ak moom di liggéeyal sëriñ bi di yëkkati xasida yi waaw di ziar it waa daayira Sublu Salaam ñooñu nag di sama daayira nag waaw ndax sëñ Murtada defoon ma doon seen jëwriñ ñu nangu woon ko it nangu bu rafet te ànd ak man ci liggéey bi ànd bu rafet yàlla dogal ba xat-xatu jamono tax ba teewaay sax ñu fay teew daanaka lu day gëj lool sax waaw kon ñoo ngi leen di ziar bu baax mooy daayira Sublu Salaam bu Touba Mermoz fii ci Ndakaaru di ci nuyu it sëriñ Mouhamadou Diaw ñu koy jaw Saalixu moom lañ ko daan di woowe ndeysaan sëñ Hamidou Ndaw Cheikh Ibra Sène sëriñ Mbay Fay sëñ Mouhamadou Madiop Fay sëñ Amadou Diop sëñ Wiye Bira Diop ñoo ñii ñëpp ndax ci kër ñoom sëñ Wiye Bira bi foofu la siège daayira bi nekk di ci fàttaliku sëñ Malick Thiam waaw sëriñ Jaxumpa waaw di ko ci fàttaliku bu baax a baax a baax ndeysaan waaw sëñ Pape Fall di ko amitié daawoon di ñu amoon am pastéef lool ci daayira bi ndeysaan ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di fàttaliku ci liggéey bi ñu daawoon di ànd di liggéeyal borom Tuubaa te ba léegi it ñoo ngi ciy ànd di liggéeyal borom Tuubaa noonu lañ ciy ziyaare it soxna Anta Cee bu baax ba nga xam daayira bi ci kër ga la nekk moo doon soxna borom kër ga waaw ñu koy ñaan yàlla may ko gudd fan ak wér ak soxna Adja Diop ak soxna Marème Camara ak njabootam ak soxna Ndey Xadi Njaay ak njabootam ak soxna yu ñu nekkaloon ci Mermoz yëpp ñu doon borom pastéef bëgg sëriñ bi te léegi ndeysaan ay mag lañ waaye yal na yàlla guddal seen fan te barkeel seen njaboot di si fàttaliku it kuñ daawoon di àndal di liggéeyal sëriñ muy sëñ Baara Diop nekkoon RTS te yàlla defoon mu accidenté ci liggéey bu mu doon liggéey ci fii ci dafa naa ci foire bi ndeysaan suñ borom bi def lu gën ci moom maa ngi fàttaliku bu fi sëñ Murtada jëkk gane si ñu oto bu mu yoroon genre estafette yooyu nga xam ci moo daawoon di jële añi di ko indee ak lépp lu ñuy dox oto bi dafa diisoon ba ndeysaan tànk yi new woon ndax nu mu doon dëggee frein yeeg accélérateur yeeg yooyu ba ndeysaan maa ngi fàttaliku dafa jëloon morceau yeew ko ci tànk bi di ma ko woon ni pour ma ñaanal ko ci waaw ñoo ngi koy fàttaliku bu baax a baax te di ko ci ñaanal di fàttaliku it Serigne Cissé ndeysaan ak Serigne Faly Diop moom ñoo xamante ni ñëpp gis nañu discours sëñ Ablaat yi moo daan di téel sëñ Ablaat micro bi ci tabaski ci màggal yi surtout
waaw sëñ Abdoulaye Soudan di wax ñoo ngi koy fàttaliku bu baax a baax a baax di ci yët ziar jànkatu xasida yi tàmbaleeg ci Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr moom mi nga xamante ni waaw mooy sama kilifa mooy sama sëriñ te it su ma ko santee dam mënuma sax fay naar bu xorom moom nag waaw ndax lu mu def ci ñun ak yar gu mu ñu yar ci bëgg xasida borom Tuubaa yi suñ doon jël àddina ak li ci biiram di ko jox motul asaka luñ ko war a fay kon mënuñu ko fay suñu giiru dund lu dul di ko ñaanal Sarr mu yàgg fi loolu te wér noonu lañu ziyaar it sëñ Ablaye Ñang moom jànkatu xasida yi ak sama wóolóor bu baax di sama xarit di sama soppe di sëñ Xaadim Gay Touba tout tàng boo mos a am moom moo ñëw jàng si ko waaw ndeysaan te daaw moo laaj dara it waaw ñaar rakk yi ñu daan def ndar moo daan di ñëw dañ ko daan ñu ko jàngal ndeysaan kon ñoo ngi koy ziyaar baax di ko jox wàccuwaayam waxoon na ma ne maa ngi koy fàttali waxoon na ma nag sëñ Fall nii ñu mujj am comme te daf ko fekkoon mu dem bërëb waaw waxoon na nag danañu fay ngont lool kon ñoo ngi koy fàttali bu baax a baax xam naa suñu génnee ci màggal gi rek ñu jot ci waxtaan ak moom ak sëñ Umar Kanti mi nga xam moo ñuy jàngal màggal gu ne ak sëñ Akassa Samb waaw sëñ Cheikh Diop Mbaye moom tam suñu wëllëru bu baax la sëñ Moustapha Diop Taysir bëgg ñu lool am yëg ci ñu lool moom itam ndeysaan sëñ Moustapha Kane maa ngi koy woy léegi sëñ Moustapha Kane Masalik waaw moom itam ñoo ngi koy ziar bu baax a baax te nekk Touba TV sëñ Mor Gueye sëñ Moussa Ngom Kalamullah sëñ Moussa Gueye jànkatu xasida waaw Baye Moussa Gueye ku baax sëñ Mor Kassé sëñ Cheikh Mbaye sëñ Aboubacry Thiam ñi nga xamante ne nag mooy sunu moom mooy jànkat Daayiratul Mubaarak waaw sëñ Aboubacry Thiam yal na fi yàgg lool te wér ku baax bëgg xasida yi bëgg wala fal sëñ Mbay Jaxate yi te am ci ak jagle sëñ Mandaw Gàkku yi ñoo ngi koy ziar sëñ Mar Sène sëñ Maam Banda Sène Maam Góor Diouf bi nga xamante ne moom day bind xasida yi ak di ko yëkkati ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal yàlla yokk leen ak yeneen jànkat ndax daañu ñëw ndax waxtu moo xat waaw moo tax ñu tudd ci ñii waaye daañu tudd ñeneen ak waxtaankat yi sax sunu ay wóllëre lañu waaw kon nag sur dafarata bi nga xamante ne nag moom la mbokk taali yu bari wooma di ma ci wax muy alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum waaw aaya boobu rek soo ko xoolee wàññi xuruf yi ñaar fukki xuruf la ak juróom-ñett 28 xuruf waaw mu jàpp abajada hawaza xata kalama nasaa fada qarasata taxaza daxasha muy ñaar fukki xuruf yeeg juróom-ñett yu abajada arab am waaw kon loolu rek kéemtaan la ci biir ci biir aaya bi soo xoolee it aaya bi li mu xuruf yi ko composé juróom-ñetti xuruf la waaw muy alif lam ha waaw xablonk yaay ak qaaf ñoom ñoo composé aaya bi muy juróom-ñetti xuruf te taxawaay juróom-ñetti malaaka yi nga xam ne ñoo téye keno aras yi waaw ndax aras juróom-ñetti keno la keno bu ci nekk nag am na malaaka bu ko téye te ñuy wax ni sax ku xam seen tur waaw maanaam doo lakk doo tàbbi safara te yàlla bala ngay génn àdduna suñu borom dan la won sa kër ci àjjana ku tedd ki sax Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu def na ci xasida bismillahi rahmani rahim ama alladina yaxmiluuna al arsha fa abduhum xaaun wa qiita al batsha fadat wa yaa ilu waddat fa yaa ilu wa sat fa yaa ilu wa atma yaa ilu wa kamka yaa ilu wa samka yaa ilu wa sasma yaa ilu wa zanja yaa ilu sëñ bi teg ci xaafizuha laysa yamuutu abada xatta yara wastal jinaani maqada waaw nga xam te nit ki balay faatu dana gis ca digg aljana këram waaw kon xasida googu lu yéemal lu jar a jàngale it waaw pour wan ni aaya bi lu mu yéeme te ñooñee it di téye keno aras suñu borom bi it junjun na leen wax na leen ci alquran suratul Ghafir aaya juróom-ñaar mu wax alladina yaxmiluuna al arsha wa man xawlahu yusabbixuuna bi xamdi rabbihim wa yuminuuna bihi wa yastaxfiruuna lilladina aamanu rabbana wasiata kulla cheyin rahmatan wa ilman faxfir lilladina taabu wa tabau sabilaka wa qihim adab aljahim waaw sadaqa allahu alazim kooku mooy junj bu suñu borom bi junj ci alquran juróom-ñett yooyu nga xamante ni ñoo téye keno aras kon aay bi soo ko xoolaatee ba tey duñ ci nëbb laa ilaha illa allah comme niñ ko nëbb ci ayatul kursi yi rek waaw nga xamante ni mooy essence su aaya bi
waaw du ñuy wax alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa soo jëlee allah googu indi ko ci huwa dangay wax kon alif laam miim laa ilaha illa allahu kon laa ilaha illa allah googu moom la ñu nëbb ci biir moom la ñu dëxañ ci biir aaya bi te laa ilaha illa allah waxoon naag ci wakaana xaqan wala ci mawaahibu naafi moom mooy xaqiqa kun fayakun laa ilaha illa allah mooy xaqiqa kun fayakun waaw kon lu yéeme ngoog soo càmbare waatee it aaya bi daa gis ñeenti turu yàlla la am muy allahu huwa alxayu alqayum waaw soo boolee tur yooyu adad leen daf lay jox ñetti téeméer fukk ak ñett muy 313 muy nabiyul mursal yi waaw gannaaw faqq bin min al uluf 313 nag ñoo ci nabiyul mursal ñoom la suñu borom bi jox message ñu wax ak jaam yi waaw soo seetloo it saaba yu xare badar it 313 lañu kon loolu yéeme na te it soo ñëwee ci asraarul misaanul xayb daa gis ni 313 dafa jàpp alhamdulillahi xaqa xamdihi alhamdulillahi xaqa xamdihi kon soo ko àddee 313 la lay jox kon nga gis ni sirrul xamd mi ngi ci biir aaya alquran bi di alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum di sirru dafata waaw nga càmbaraat ko gis ni sirru kun fayakun mi ngi ci biir aaya bi ndax soo jëlee alxayu ak alqayyum soo ko adadee daf lay jox 236 moo jàpp kun fayakun waaw kon loolu lu yéemal kun 70 fayakun 166 mu jox la 236 muy sirru kun fayakun ba nga xamante ni mi ngi ci biir aaya bi waaw kon aaya bi yëpp nga xoolaat aaya bi it gis ci ni ñaari xuruf rek lañ ci baamtuwul waaw ñaari xuruf rek lañ ci répété wul muy xablonk ak xaaf waaw xablonk ak xaaf moom la ñu répété wul ci biir aaya bi te soo leen boolee te noonu lañu toppante yi maanaam xablonk ngay jëkk jot ci xayu gi la soog cee te xaaf bi ci xayumu gi soo ko boole day doon xàqu kon beneen turu yàlla la ñu dëxëñaat ci biir aaya bi loolu lu yéeme la waaw muy nag lu yéeme ci aaya bi di dafata léegi nag nu ñu koy liggéeyee da ngay julli ñaari rakka bu ci nekk da ngay jàng faatixa benn yoon nga teg ci aaya bi fukki yoon ak ñeent ñaareel rakka bi nga def noonu rakka bu njëkk bi noonu ñaareel rakka bi noonu kon soo sëlmalee daa gis ne def nga aaya bi ci lu mu xurufu aaya bi muy 28 xuruf la waaw te 14 moo jàpp wahaabu waaw kon wahaabu féetale kaw wahaabu féetale suuf waaw loolu nga sëlmalee nag nga soogaa def istixfaar juróom-ñaar fukk damay wax ni juróom-ñaar fukki ci sooratu Tawba ko dem fekk ci nga indi it salaatu ala nabi salaatu boo ci jël salaatu ala nabi wala salaatul fatih nga def ko 132 soogaa nag yéene jaamu yàlla ci lii ngay def fas yéene ci jaamu yàlla gi nga ci jaamu yàlla liggéeyal ko borom Tuuba fas ci yéene it liggéeyal ci borom Tuuba te liggéey bii ngay liggéeyal borom Tuuba ci lii nga fas yéene def nga jaamoo ko sunu borom subhanahu wa taala soo paree it ñaan say soxla nga soogaa wird aaya bi mooy bismillahi rahmaani rahim alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum nga lim ko nga wird ko ci adad nafse muy 484 ñeenti téeméer ak ñetti fukk ak ñeent soo paree nag nga soogaa jàng xasida gi di tuxfatul mutadarriin soo ñëwee ba ci bi aamir ibni abid rahmaani wa bi abi maslamatal xawlaani bayit boobu mën nga ko def ci adadu aaya bi muy ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent muy 488 wala nga indi adadu nafsi bayit bi waaw muy 1936 junne ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom-benn kon soo ko defee junne ak juróom-ñeenti téeméer fanweer ak juróom-benn day mel na def nga sirru dafata ñeenti yoon ndax ñeenti yoon sirru dafata lay taxawee ndax soo jëlee 484 multiplier ko par 4 moo lay jox 1936 soo ko defee nag nga àggale xasida gi waaw soo àggale xasida gi léegi nag su fekkente ni bayit bi da nga ko wirdi ci limu ñeenti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak ñeent muy 484 kon day mel na wirdi nga aaya bi
jégalu day mel ne wird nga aaya bi 937 024 juróom-ñeenti téeméeri junne ak fanweeri junne ak juróom-ñaari junne ak ñaar fukk ak ñeent loolu lu yéeme la su fekkee da nga jël bayit bi ci adadu nafsi bayit bi wird ko 1936 kon day mel na wird nga aaya bi 3,748,096 muy ñetti million ak juróom-ñaari téeméeri junne ak ñeent fukki junne ak juróom-ñetti junne ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn te loolu ci benn jataay rek soo ko defee ñu teg lii ci balance bi suñ ko tegee il faut ñu teg 3,748,096 mu soogaa yem ak loolu kon lu yéeme la maa ngi jégal bu baax na kon nga gis ni jàppandi gi nga xamante ni sëriñ bi defal nañ ko léegi ku bëggoon jël alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bëgg ko wird 3,748,096 kañ nga fiy jóge waxuma kenn mënu ko de waaye daa ci yàgg waaw soo ci deful ay fan it soo ci deful ay weer daa ci def weer wala ay fan yu bare te ci benn jataay rek nga mën ci am lim boobu ci xasida gi nga xamante ni mooy tuxfatu mutadarrin fii tawassuli bi asmaa'il mufaddalin jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu